لول مام دغ لما واخ دغ يالا واني خم nga nga ñaanal ma rek nga ñaanal ma sama digënté yow parce que tina sax nak mom bu yëgoon ni li la fi wussi du ko neex ndax mom fu mu tok ay waxam yépp xew bi la man dal lima jaaxal moy tina mom uma rek la bëgg bëggul keneen bu toge dal waxam yépp bajjan umar man dal ah man gonay tay jaaxal nan ma ah Masyaallah, kalian ini bagus. Man, baca dulu tirasa dama abok obat. Star Wars, lima lacak mau cium, terlena nih muni cetege. Kamu dulu lagi gak? Jaman lu cium tol, guru yang batu, rawatin guru gue bah. Tapi kamu gak hilin nih man, lima lemin, aku lima lah kamar.